حارت الأفكار في حكمة من قد هدانا سبلنا عز وجل. كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل. أين moytul feebar bi nga xamantene tey ñu bari daanu nañ ci feebar bi nga xamantene tey ñu bari de leen laal mu nekk feebar bu doy waar ci jamono ji ñuy dund tey feebar bi mooy ñàkk doylu mooy ñàkk am li ñuy wax alqanaatu kanzun laa yafna. alqanaa mooy doylu ku yàlla may ci àdduna bi ñuy dund tey nga xam ne ak vitesse bi muy daw yàlla may na la nga doylu xamal ni di nga dund waaye xayaatan tayiba mooy dund bu teey. waaye kuy dund ci kaw suuf tey ak dëkku monde de consommation bi ñu nekk amatuloo doylu na nga jàpp ni sa ngëm mën na dem. naam ndax tey ñu bari gëm nañ yàlla nee nañ de waaye nag wóolootuñu borom bi subhanahu wa taala. ñaari mbir a ngoog mooy gëm yàlla wóolu yàlla. soo gëmee yàlla wóolu yàlla da ngay doyloo borom bi subhanahu wa taala. ndax lan li la yàlla may yow jàpp nga ni sa wërsëg kenn mënu la ko xañ. avant ngay dee sa wërsëg di nga ko am. nit lu mu am xam-xam lu mu mën mënu la xañ sa wërsëg. kon ñàkk doylu lu koy waral mbokk yi dafa bari waaye danger ñàkk doylu mbokk yi conséquence néfaste yi ci ginnaaw mooy di nga dem ba sa ngëm yow di nga jàpp ni jullit nga fekk ni nekkatuloo sax far jullit. di nga dem ba jàpp ni yow yaa ngi gëm yàlla fekk ni yow naafeq nga gën a jege. yow di nga dem ba jàpp ni yow ba léegi yaa ngi liggéey pour àllaaxira mais fekk ni yow perte nga àllaaxira ndax lan mooy sa àdduna rek moom moo la yitteel. lu koy waral mbokk yi mooy ñàkk doylu mooy tax nit am ay milliards mais xiif mar ndax lan mooy gisatul milliards yi ndax lan fu mu toll day tiit. ñàkk doylu day tax nit ki nekk ci stress day stressé wut saa su ne mooy ndax lan mooy xoolatul lu mu am lu ko yàlla wërsëgal jox ko mais malheureusement day xool li keneen am te moom amu ko te moom fàtte na ni kat am na lu bari lu mu am te am na ñu bari si ginnaawam ñoom amuñu ko. demal ci hôpitaux yi ñi feebar tey ñu mu ngoog yàlla ngi lay may yaa ngi dox alhamdulilah yaa ngi lekk. am ñoo xamante ni mbokk yi tey lu ñu bëggoon rek mooy naan ndox rek waaye mënuñu ko sax daanaka dañ leen di brancher ay fil. kon boo fàttali woon mbir yooyu ñi nekk ci bàmmeel yi tey yow yaa ngi ci kaw suuf mën a profité def jëf ju baax waaye ñàkk doylu day tax nit ki day tiit day dund waaye ci stress. moo tax des fois nga gis ñenn sax dem bay xaru. ñàkk doylu day yóbbi nit ci bàkkaar yu gën a rëy bokkaale mooy yàlla doyatu ko wóolootul yàlla waaye leneen wala keneen moom la yaakaar la wóolu. ñàkk doylu mooy tax ba nit ki nekk ci bàkkaar yoo xamante ni yàlla nañ ci yàlla musal. day dem nit day dem ba day rey nit ba day liggéey nit gis koo xam ne defu la dara waxu la dara waaye kontaanuloo ci lu mu am mooy nga soxore ko. ñàkk doylu day yóbbe nit ñu bari tey ba ñu soxor. di nga nekk ak nit nga dëkk ak moom wala koo xamante ni xam nga ko xam na la waaye nga iñaane ko subhanallah ndax lan mooy que ni ñàkk doylu ndax dangaa fàtte borom bi subhanahu wa taala. ndax lan mooy que ni kat yaa ngi woote woon ni gëm nga yàlla bal gëmuloo borom bi subhanahu wa taala. ñàkk doylu mbokk yi feebar la bu doy waar. ma ne kon ñàkk doylu mbokk yi soo ko amee da ngay fàtte dootoo santati yàlla ndax kuy sant mooy koo xamante ni am na conscience am sentir na ni borom bi subhanahu wa taala moom mooy boromam te sentir na gis na xéewal yu koy yàlla jox. ndax yow jàpp nga ni alal kese mooy xéewal xam-xam xéewal la. yow jàpp nga ni alal kese mooy xéewal xamaa santé wér-gu-yaram xéewal la. ñàkk doylu day tax ba da ngay gumba mooy sa xol day gumba dootoo gisati mooy sa xol day fatt dootoo déggati dootoo mu ngoog. lu koy waral mbokk yi ma ne kon dafa doy waar te nag tey ñu bari dañ cee daan. di nga gis nit koo xam ne am na liggéey mu ngi am alal ju dul jeex waaye ndeysaan kontaanul dundatul amatul lu ñuy wax moom mooy xayaatan tayiba. nga gis koo xam ne lu tuuti lay am mais mu ngi kontaan alhamdulillah di sant borom sant taala yàlla di ko xéewalal mais yàlla di ko defaral barke ci lu mu am. waaye ñàkk doylu day tax yàlla dindi barke mooy ci loo am. ñàkk doylu mooy tax ay corruption di am ñu dénk la dëkk dénk la réew nga nekk président nga nekk njiit waaye ñàkk doylu mooy tax ba dootoo liggéey waaye ci ay corruption ngay nekk. nit ñi soo leen di faloo leen ndax dañoo mérito mbir yi waaye lan mooy que ni yeneen ngay teg ci kanam ndax lan mooy ñàkk doylu te xam nga ni kat yàlla dina la laaj yowmal qiyaama di nga nekk yow rek sa bàmmeel yàlla dina la laaj. kon ñàkk doylu tey tax nit ki choix yu muy jël sax ci àddunaam mooy du ko teg ci xam-xam waaye ci par loola koy teg. ñàkk doylu moom mooy tax mbokk yi nit ki dem ba nga xamante ni
mooy bàkkaar yi di yóbbee safara nit ki da ciy nekk. yàlla nañ ci yàlla musal. kon doylul na nga doylu saa su ne rek neel alhamdulillah santal yàlla. na nga doylu ñoo tane nga dimbali leen. bul iñaane kenn, bul soxore kenn. naam bul soxore kenn, waaye ku am loo amul ñaanal ko yàlla na ko yàlla may lu gën lool, lu ko ëpp sax, waaye barkeel ko. waaye tamit soo bëggee li ni mel nga ñaan yàlla na ko yàlla may, waaye bul iñaane kenn. ñàkk doylu mooy tax nit ñi di dem ba di liggéeyante, subhanallah, nit ñi dem ba di sàndante ay korta di gerante. yàlla nañ ci yàlla musal. kon doylul, wóolul yàlla ginnaaw ba nga gëmee borom bi subhanahu wa taala na la yàlla doy. yàlla na yàlla doy ñu, yàlla na yàlla may ñu wóolu ko moom rek, yàlla na yàlla may ñu nekk ay julit xaqan. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.